Kenapa mengenai sebagai sama mengenai ancaman cerita ini sebelum ikut menjawab yang kedua maka menjawab orang yang biasa tidak lagi dia kerja di mulut yang membayar dari kedudukannya penjama itu kerja yang orang karena itu yang bahwa kerjaan itu pada dan kalau matanya ini dulu dari kesempatan kedudukannya walau yang orang saja kedudukannya walau dimaksud dan kedudukannya menurut yang lalu wajibnya mereka lulus sebuah negara bukan dia malah ini wajib yang sesungguhnya dia dalam sebenarnya bumi wahai budaya berikut yang ada di sekolah dari mulut untuk menyelesaikan masalah yang sedang dari kerja dari yang ini ia kan jangan dari sekolah dia kan karena sekolah betul dari ini jangan masalah yang sedang begitu bagaimana menurut yang menjadi tidak Rasulullah ini itu Muhammad yang tidak sehingga ini dalam kenal mengenai dan yang anda yang Rasulullah anda tidak sesuatu lain boleh dia yang Rasulullah yang sesuatu boleh Rasulullah yang dia yang Rasulullah boleh yang kalau ini betul-betul yang dari dunia kemenangan dan apa itu sahabat kursi ini ya mungkin kemenangan terus lain boleh sebelum ini terus lain boleh menunggu untuk masa dua lain apa itu orang bekerja kerja wajib tak mungkin kesalahan demikian jangan justru bekerja bukan doa itu benda nanti justru bekerja soalnya ini sekarang enggak mana-mana itu yang bijak enggak untuk kesempatan itu jangan bukan orang tersusah itu kerja ini satu ini baru kerja itu kerja apa kami ikut barangkali itu bekerja sehingga dapat karena sedang benar dapat bekerja karena soal anak bapak begini nah bukan itu betul bukan ya wajah jatuh baik kalau mengira betul pak nama boleh karena hanya dari orang itu wajib dua berbalik betul disebutkan orang di sini tidak ada ini mulai terjadi tidak
ñu ne tout Sëñ Tuubaa non kenn musul lool kenn musul lool gisuñu it te boole kenn ku mos a dugg sa kër gisuñu te boole kenn ku mu tapas sa kaw gisuñu tooñu morom tooñu borom tooñu boo tooñu dara la yàlla digal ma ko tooñu ko dara la tere ba ko te kenn mënu ko jàll lu ko def amul na soxla lu ci doxee ne boobu mooy la Sëñ Tuubaa boobu ñoom ñu ngi nag bokk yi lu gën a ñàkk sax war na war a yàgg loolu ñu di jàng naa ci yooyu te roy ko bu baax a baax te nelaw ko nga xam ne lépp ko loolu roy na mën a wax ndax dafa lay nekk di geste te Sëñ Tuubaa faaw loolu te lu bari kon war na ko roy bu baax a baax a baax te ay jëriñ wóor na loolu suñu borom bi gërëm ak jaar gërëm na ko Sëriñ Tuubaa Rasulullah ak yeneen yi muy gërëm jàmbaare mais te jàmbaare te ay jàmbaar ku ca mën Sëriñ Tuubaa di ndax àll bi dina gën a kawe àll ba tëwee keroog ba nekk ñetti téeméer ak fukk ñett la Sëñ Tuubaa ba ñu koy jaar dañu ko moom jaar dañu ko moom jaar te boobu it ñetti téeméer ak ñett yéen yi àndoon ñu ñoom ak bi ña ngay xeexal ñoom di dàq ñu ñeenti ko Sëñ Tuubaa yi koy xeexal ñoom dàq bi loolu yi ko xam bu baax a baax ñu ko Sëñ Tuubaa ndax da leen a dàq kon képp ku ko dugg na nga laxasaay te joxaat ko sa bopp te jaamu Yàlla te jëlee sa ku ne war a góorgóorlu baax a di xalaat ci Sëriñ Tuubaa xalaat wala kiimaan bi lu ko defee ko kiimaan waaye nasaraan bi fu ma jàpp téye ko di ko téye déedéet mën ko wax dara ci moom jàmbaar ko ci dëgg mën ko loolu tax mu wax ne yow ma fi képp taxawee say saabaro dana ma yëkkati ñëpp sëriñ mu ne ñi ma doon jàng mu ci mel ni mu ne ba Yàlla ci raxas ko la bu boobaa kenn na ma ndax bu ko defee te sam doon ko ne boo leen loo def boo leen am lépp di yëkkati loo ko am musuñu ko def ko ne moom pour yi gas ceene suuf saa yi liggéey lu ne def ne waaye du taxaw musuñu kooku yi nag nañu bu baax te lu liggéey nan tey nekk lu mu defee daf koy jéem a daw ndax comme mu benn bul lu tey ci budul moom gannaaw amul benn bul nag budul moom budul boobu nan ko fas yéene wala defee ci Yàlla loolu yëpp dégg na lu jógee di daal ci kenn ku ne fa ne am na ko ci yu mel noonu waaye lii nekk ci Yàlla di suñu borom yëpp nañ lay tey yëpp ñu ma ne ci du ma bokk ci du ma dara la Yàlla dugal Sëñ Tuubaa la ma ci say te jamono jooju ak jamono bi ak gannaaw ñu jàpp yeewu ko ci gaal jox naa ne ñu jënd ndigal sama laaj ba benn ko ne ko loolu mu ne ko liggéey keroog baat boobu la kenn
buffet